di tàmbalee nuyoo yooyu nag ci sunu kilifa gi ne ci biir kër gi yëngu yépp ñu di ko amal ci ndigalam muy Serigne Cheikh Mbacke Madina ñaan suñu borom gën ko sàmm gën koo dooleel waaye di nuyu mbooleem mbokk yi fi teew am ñu dégg sama kàddu di leen ndokkeel rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo amal jataay bi ngir ci biir fàttaliku ñiy fàttaliku barab bi di fàttaliku it soxna su tedd si fi nekk ñu tànn aw waxtaan ngir layante ci biir ñu leen ci jaajëfal di ñaan sunu borom bépp yëngu buñ fi yëngu yàlla na ko yàlla nangu te barkeel ko béréb la nag boo xam ne wundu na lu bari képp koo xam ne ab jullit nga rawatina am murit bu toogee ci barab bii war naa am yëg-yëg ci ne ba ñu fi indi sëriñ bi ak léegi sore na lool ci at te ba tey jii ñëw fi yombewul noonu mbokk yi nañu dell ginnaaw ba 1912 tey fii nu meloon jaamu yàlla boo xam ne yitteem yépp mooy dox jëm ci yàlla boromam ànd ak ñi mu àndal jëme leen ci yàlla ñu di ko gàllankoor di dox diggam ak nit ñi fii coobareem indiwu ko foo bokk na ci li ñu wax ñoom ba ñu fi indi bëgg nit ñi influence bi mu am ci nit ñi jeex moo ko yóbboon Gabon moo ko yóbboon Gànnaar waaye moo ko indiwoon fii ci bi ñu demee ba gis ne dañ koy delloosi ci réew mi it nañ tànn foo xam ne làqu na ruqi na dem fa jafe ñu xelal leen ci yéen ngir booba jafe gi jéggi na dayoo amul ndox amutu yoon waaye làqu na làqu boo xam ne kenn mën tëb ñëw yéemuñ ñu teg ci ay tënk yu bari yoo xam ne ku bëggoon a seet sëriñ bi faaw nga jaar ci tënk yooyu door a ñëw kon buñ fi dajee tey tabaxal fi yàlla am néeg defar berebu soxna si defar sëñ Tuubaa këram taalibe yi di fi daje di tudd yàlla di jaamu yàlla loolu ndamul sëriñ Tuubaa waaye nag yàlla nga ko jaare ci sunu kilifa gu tedd googu nga xam ne moom la yàlla baaxee woon ba bërëb bi nekk ci loxo muy sëriñ Mbacke Madina radiyallahu anhu kon loolu aw yiw la boo xam ne ku fi teew war ngaa am yëg-yëg boobu sëriñ Bachir nag li mu wax nii moom lañ sàkkoon ñu waxtaan ci mooy sëriñ bi lu mu doon woote dëgg-dëgg lan la loolu nag léeg-léeg boo ko waxee dana mur lu yéeme ñu ne ci bàmb ji di ci dund fu nañu di ko fa dégg ñuy toog laaj naan sëriñ bi lan li mu doon woote lan la waaye nag lu mot a laaj tomb bu mot a jàngat la ndax róoru mi daa bari nu ne ñu ngi koy déggee woote sëriñ bi nu ne it ñu ngi ko koy jàppe te moom mu nekkoon ci lu leer nañ loo xam ne lënt amu ca lenn lu ñuy sikk sàkk nekku ci kon bu jamono jaxasoo ñu di ko firee nu ne jar na leeral lu mu doon dégg ngeen rek ba ci dem benn waay bu taxaw fii naan yoonu mu rek ma nga sosoo Espagne te nari neen te tudd koo xam ne nee na maam yi sëriñ bi te mësta am benn wax ak kooku bañ na ko ba ay tubaab ak tubaab lool sëriñ bi kenn mësta lim fenn tuddoo ko maam tubaab kon jamono ju ñu toll ju mel noonu nag ay nit di yëkkati kàddu fa mu gën a kawee di sos ay sos dana baax nag ñu fàttali mbokk yi Mawlana Cheikh Ahmadul Khadim li mu doon woon nit ñi lan la li mu doon leeral la sëriñ bi diine la fi indi diine ji nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moom la joxoon yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam digal ko mu woo ci nit ñi jox ko ab téere ne ko joxoñ ko ne ko dellu sukkandiku ci téere bi li ci nekk nga di ko dund di ko leeral ba nit ñi xam li ci def lu mu doon sëriñ bi ñëw ngir dëggal loolu am ndigal yeesal diinum siwaa islaamihi laa yuhmadu àndal ilaahi wa bihi nu jaddidu kon leeral nañu ne diine judul lislaam yàlla gërëmu ko moom nag dañoo ñëw liggéey ci biir diine jooju ngir yeesalaat nit ñi ngir ñu mën a dund diine jooju na waree du diine la ñuy yeesal
waaye dañuy yeesal pas-pas yi nit ñi ak seeni tënku ci diine waaye diine moom foo ko yàlla tënkoon ba tey jii fa la tënku kon lu mel noonu jàpp naa ne fàttalante ko ci am na solo lool. kon yoonu murid lislaam la, lislaam bu tegu ci sunna, ndax nag diine yi kenn du ko wax di ci génne yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ku ngeen dégg mu leen di woo ci diine ne leen yonent bi alayhi salaam bokk ci nee ko diine nekk fa. gis ngeen Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim bi mu nekkee ci yoonu géej gi Saalum Saalum ba mu daje woon moom ca Conakry yaakaar naa moo ko xamal ne ko yow dëkk bu ñuy wax Gabon lañ la jëmee. sëriñ bi mu génn Sénégal xamul fu mu jëm laaju ko kenn waxu ko waaye nit la mu ne ko kon yow la ñuy yóbbu Gabon fa la ko ca la ko jëkk a dégg ba mu ko joxee hadiyaam ne ko dénk ma bokk na ci la mu ko dénkoon na nga xam ne foo mën a jëm ci àdduna yàlla rek a yàlla waaye foo mën a jëm na nga xam ne Muhammad mooy ndawul yàlla foo mën a jaar te jaaroo ci moom boo liggéey da nga xam ne Muhammad moo doon ndawul yàlla kon ci moom la ñuy jëlee li ñuy dund ci diine ngir mën ñuy jëlee kon yoonu sunna la waaye yoonu tasawuf la boo xam ne say jëf day sell nit dana dund diine ci ay yëngutoom waaye boo xoolee xol ba leneen la cay nekk. tasawuf nag mooy loo xam ne bu nekkee ci yow doo tricher doo lëntal doo naafeq doo wax lépp li ngay def loo gëm la yàlla rek moo tax nga di ko def yoon wolu sëriñ bi doon woote waaye yoonu yeesal la fekk ndax ba mu ñëwee daa wax ne la yëm ay salaam nekkoon saxaaba yi nekk ca boroom xam-xam ni gaa yu baax yi nekk ci daa ñëw raaf bu doon yoon ma raaf na mu am ndigalu nag yeesala ngir nit yi man cee jaar wax ñu fu mu jëm mooy nee na yàlla mooy booy may laaj man fu ma jëm ak yàlla mi bind ñépp moom leen mooy sama borom lislaam ak njub la ci la tënku ki gën ci mbindeef yi mooy sama sëriñ mooy sama imam allahu rabbi wa hudal islaami diini wa afdalul wara imaami loolu la jàngale woon waaye nag muy woote boo xam ne lu baax li tasaaroo woon moom la yàlla dajaleel Sëriñ Tuubaa ci biir woote bi mu tànq ci ñu baax ñépp ni nga xam ne lislaam daa ñëw tënk la ko jiitu woon ci lu baax nekk diine ju ëmb lépp lu baax la yàlla nam mu des lépp dugal na ko ci lislaam lu ci nekkul te nekkoon ci diine ju jiitu bokkatu ci sëriñ bi it dafa mel ne noonu la ko borom bi defal ci gaa ñu baax ñu ko jiitu woon doon wooteel yàlla mu tënkal ko seen woote yooyu moo tax ngeen dégg buy wax ci ñoom day wax ne ñëpp samay sëriñ lañ masaayix yi sayyiduna al jilaani wa shaadaliyu maahu tijjaani bu dee ci sharia it ngeen dégg mu naan a'immati fil fiqhi maalikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali kon di dellu ci gaañu baax ñi nga xam ne ko jiite woon ci téere it ngeen gis muy wax ne tawaalifa saadaati ujaddidu naasihan li wajhi alladi ala midaadi wa mirqabi gaa yu baax yi nga jiite woon téere yi ñu fi bàyyi woon moom la ñu di ko yeesal di ko leeral ngir nit ñi man cee jariñ moo tax wooteeb sëriñ bi ak njub la goo xam ne fu lu baax nekk alali taalibe la képp ku dégg wooteeb sëriñ Tuubaa lu baax loo dégg da ngay gëm ne yaa ko moom lu baax loo dégg da ngay gëm ne sa alala bu ko romb ne bokk ci man wala kilifa sàngam la jóge sëriñ bi moo ñu waxoon ne dog yi nga xam ne gaa yu baax yi fi jiitu woon ak ñaan yi fi bàyyi woon digal naa leen lépp lu ngeen ci mën a jariñoo na ngeen ko jariñoo fu ngeen ko mën a fekk wa amma ahzabul aqtaabi wa daawatu saalihin fa adantu lakum jamian fi l amali bi kulli ma tayassara lakum minha xaytu wajadtumu fu mu mas a romb lu baax wan nit ñi ne leen lu baax a ngi nii kaay leen jariñu ci mas nañ koo jox téereb rimaax bi nga xam ne Cheikh Umar Fuuti yi radiyallahu anhu moo ko taalif ba mu ko yëree ba noppi di delloo téere ba ko ko àlloon da caa bind aw bëyit waxte ne man sarrahu naylu asrarin ida nadara fala yufaariq rimaaxa cheikhina omara ku bëgg am ay mbóot
yoo xam ne saa bu xoolee ay dolli ko ay secret ci digg ak boromam na taxoo téere bii nga xam ne Cheikh Omar Fouti moo ko taalif muy woote boo xam ne nag mbokk yi du ay caaxaan du am po du alali àdduna du nguurug àdduna du daraje àdduna ak dox jëm ci yàlla la ci anam ga gën a kawe ga gën a mat ga gën a màgg. sëriñ baa ngi ko tabax ci iman wootab sëriñ bi wootab gëm yàlla la. sëriñ bi mooy jëmmal gëm yàlla bu dëgg nit koo xam ne càllameer yi upp di tàqale nit ñi ak seen gëm moom da ko yokk gëm bu wéradee bu sonnee bu nekkee ci awtiis bu nekkee ci biir noonam ak bu nekk ci biir njabootam ñooy loolu it ci la yaroon ñi àndoon ak moom dégg ngeen ñuy nettali maam Cerno Ibrahim radiyallahu anhu bu nit masaana ñëw ne ko diw de daa am gone mu ne alhamdulillah keneen ñëw ne ko diw de daa wàccu léegi noppalu na mu ne alhamdulillah ak lu mën a xew alhamdulillah moo war jàmm. sëriñ bi woote boobu ci imaan boobu la ko tabaxoon gëm yàlla boo xam ne dara du ko kooj da ngay gëm yow nit ki ne dënd bii kuy sottal dara nekku fi ñuy pexee que jéem ñoo fi nekk waaye yàlla rek mooy sottal loolu jàmm bi su ko xamee day noppalu noppal boppam noppal ñu ko wër waaye nag bis boo jàppee ne yi xew du yàlla nit la loo ñàkk nga jàpp ne nit la ko xañ loo dal nga jàpp ne nit la ko teg noppi ngaa noppalu waaye boo wéree say yépp ci yàlla sam xel day dal nga noppalu kon wooteb gëm yàlla boobu ci la ko tabaxoon waaye wooteb lislaam la it nag mooy da ngay nangoo joxe sa bopp tënku ci liñ la tënk woote la boo xam ne ku ñëw di fétal tànn fu mu la neexee foo ko jubloo yow dundoo sëriñ bi ca la nga woote dañ lay tënk ci gëm yàlla waaye tënk la ci dundu sharia li lislaam santaane foo dégg ndigalam nga bañ faa wuute waaye doo teewe ak tere loolu la ñu jàngaloon waaye wooteeb ihsaan la it nag mooy li ngay jaamu ci yàlla ak rafetal moo koy lal ak rafetal moo koy lal loolu nag mbokk yi lu mat di taxaw la Sëriñ Tuubaa dafa indi woon yeesalaat dund gi ba anam ci anam goo xam ne jéggi na dayoo ay nit ñu jag ñu defaru ba nekk ay rabbaani yoona ci kaw suuf ñoom la fi sëriñ bàyyi woon ñuy dox nag ba jamono mel ne léegi nit ñi li ñuy bàyyi xel nit ñi moo ëpp li ñuy bàyyi xel yàlla ñaare seeni yëngu yàlla kese bu ci desee ñu bàyyi yëngu ba nit mën naa ñëw fii joxe alal ju dul jeex ci kanam nit ñi waaye bu wéetee benn dërëm mënu ko joxe sëriñ bi nag dañu doon tàggat ci ihsaan boo xam ne bu noppee ci yow boo wéetee boo wéttalikoo yàlla ngay jaamu yàlla ngay bàyyi xel ci li ngay def sëriñ bi daf la fooxoon ne képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel nit ñi ci li ngay jaamu say jëf yaa ngi ci bàyyi xel nit ñi seenu yëg ko ak seenu ñàkk yëg di jeexital sëriñ bi nee na am ngistalkat mooy dundoo ihsaan bi nga xam ne moom la bëgg ñun ñëpp ñu di ko dund xam-xam yenn yi moo tax fi ni tey li ne ci suuf si ci ay xéewal mënuñ ko jariñoo maa ngi koy wax ba ci dem rek xool leen mbokk yi Sénégal ñu ne pétrole bari ak gaz bari moo fi feeñ waaye ñu ne Sénégal 10% la ci am téeméer bu ne fukk la ci am ndax la amut xam-xam bu mën ko jariñoo mën ko exploiter ñeneen ñooy ñëw jël téeméer yi ñu jël juróom-ñeent fukk ba jox la fukk ci loo xam ne boo jàngaloon sa njaboot yar leen lépp ñoo koy jariñoo loolu taxit na it lu bari ci réew mi tey mënoon a amal njariñ nit ñi ci seen wàllu dund ci seen wàllu wér-gu-yaram ñàkk xam-xam tax na ay jaambur ñoo koy ñëw jël defar ci ay yëf ñëw di ñu ko jaay loolu bu xam-xam bi jaamu amoon tey la tubaab yeeg ñeneen ñi naar yi day ñëw fii di fi jëggat ndax yàlla def na fi xéwal yoo xam ne luñ soxla ci njariñ yi àdduna ak àllaxira mën nañ ko ca génne waaye nag bu xam-xam amul nit ku xam doon tëb yéefar la mooy ñëw jariñoo ko mosal la ci tuuti boo liggéey nga boo ko aajowoo ñëw mën a ko jaayaat kon loolu it mat na bàyyi xel baax a baax kon yoonu xam-xam la bu ñu kenn wax ne
xam-xam amul njëriñ. sëriñ bi moo ñu wax ne moo jiitu ci mbir yi, moo ñu wax ne ku leen koy tere xalifa iblis la, moo ñu wax ne ku leen koy tere ci ay mbugal la leen jëmee. kon loolu bu leeree moo fi samp ay daara yit nag. Touba dëkk bu barkeel bu màgg boobu ñaan ko nangu la, waaye sëriñ Touba daara la ko doon tabax. waccaxul daban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi. maa ngi ñaan yàlla mu des di daara, loolu lañu dara. moo taxit yàlla defal ko ci tawfiq, la fa nekk ci ay daara nekku ci benn dëkk, la fay wattu ci alxuraanul karim di fa jàng sharia nekkul fenn. waaye loolu nag dañ ko war a téye di ko yaatal di ko suuxat di ko lawal fépp. kilifa yi nga xam ne yépp ay kilifa lañ aju ci yoon yi fu ñu mas a sanc daf nañ fa daara, kon xam nañ ñoom solo si jàng am ci yoon wi ba taxoon ñu bàyyi xel bu baax a baax. beneen mbir mi sëriñ bi teg yoon wi mooy al amalu saalih. amalu saalih nag mbokk yi wenn tur la, waaye ëmb na ñetti mbir. wenn tur la bu ëmb ñetti mbir nga xam ne saabu aleykum salaam wa rahmatullah saabu sëriñ bi waxee al amalu saalih ñett yooyu la cay jub. ba cay jiitu mooy al ibaada, kiy jëf-jëf ju baax mooy ki nekk ci li ko yàlla doyee. yow bi la yàlla de ci kaw suuf ngay jaamu yàlla gi ñuy wax nag mooy maanaam mi gën a yaatu, mooy nekkal yàlla ci kaw suuf. yu bari boo ne jaamu yàlla jàpp nañ ne bu julli jotee nga julli, bu ramadan dikkee nga woor, aj màkk nangam ponk lislaam yi yooyu da cee gën a màgg. waaye jaamu yàlla dëgg-dëgg mooy nga nekkal yàlla ci kaw suuf. boo nekkee ci jabar, boo nekkee ca tool ya, boo nekkee ca daara ja, boo nekkee ca jàkka ja, ak nga ne ci sa néeg tëdd ci sa lal, lépp da ngay yëg ne anta abdun lillah, moomoo ci sa bopp dara, yàlla la moom. lu ci nekk it am na nu yàlla bëgg nga doxe noonu ngay doxe noonu. jaamu googu lañ soxla ci nit ki mu yëg ne moom yàlla ko moom. léeg-léeg doomu adama gis dox noo xam ne boo ko waxee mu ne lii maa ko moom, maa moom soo yëf. boo ko dee ter dara mu ne maa moom soo bopp. déedéet, kenn nu moomul boppam. nit ñi indiwuñ fi suñu bopp, bawuñ fi suñu bopp mbokk yi. yàlla ñu fi indi bañu fi, kon moo ñu moom. kenn ku ne ci noonu daa war a tënku ci li ko yàlla tënk. loolu mooy tax mu doon ku sérieux. bu dul loolu nag nit ku fettirlu ngay doon. kon jaamu yàlla boobu moo jiitu. sëriñ bi it woote ci soññee yi wax ci lu bare bari. bokk na ci wax joo xam ne jar na teewlu. nee na képp kuy yaakaar a tàbbi aljanna ëllëg te toppoo yàlla dangaa woro, mooy dangaa néew ci dara ba na jàpp na yaa ngi ci dara. rajaawu jannaati bila taati bi sunnatil maahi xururun yaati. nee na yaakaar aljanna ci lu du topp yàlla goo xam ne koo teg ci sunna ak woru la buy ñeel jàmm bi soo liggéey. kon moo ñu digaloon jaamu yàlla. nee na bis bëcc bu taxawee ay bokk yu baax na loolu fi ci àdduna, ay xarit yu baax na loolu fi ci àdduna, waaye ci àdduna la yem. yawmal qiyaamati laa yughni siwa amalin amiltahu duuna ixwaanin waxdaani. nee na bis penc jëf joo jëf moo la fay jariñ, waaye du ay xarit yu baax, du ay bokk yu baax. ndax bokk yi moom fii ci àdduna sag la, ndam la, soññ la. bu la yàlla dimbalee nga am taw feexal la nga am bokk yu baax, war ngaa sant góorgóorlu, waaye fexe ba nuru bokk yi. yawmal qiyaam sunu borom ak nuroo lay xool. ñi nuroo ay jëf nuroo nu ñu mel ñoom lay boole. fa idaa nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. borom bi nee na bis bañ ci taxawee duñ laaj aw askan ana yow ak loo def lañ lay wax na feneen ne lan tanfaakumu arxaamukum yawmal qiyaama yufsalu baynakum. waxee ne yéefar yi lay waxal, waaye ñëpp dugg nañ ci. ak mbokk kese du jariñ nit dara bu ëllëgee, ay jëf mu jariñ nit. ku la mën a jur nga roy Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim, bu roy Sëriñ Mbàkke Madina ci ni mu meloon ci mbaaxam njub, bu ëllëgee suñ ko séenee seen la ci wetam. ndax wa idan nufuusu zuwwijat yawmal qiyaama ñi bokk nañ mel la ñuy boole. loolu it kon baax nañu bàyyi ko xel ci jaamu gi. moo taxoon sëriñ bi ne ijtahidu yaa qawmi fi taati bil ilmi wal amali fil xayraat. na ngeen farlu ci topp yàlla, na ngeen farlu ci doon ay jaam yàlla. loolu mooy li ci jiitu. daan na ko jëmmale it misaalum julli, wax ne bu allahu akbar jibee
mooy yàlla gën a màgg. yow ñiy déglu war ngaa déglu loolu yàlla gën a màgg lan mooy lépp loo mën a nekk lu dul dem julli ci yàlla ko gën a màgg yow wuy ji kon léeg-léeg nit xëy na ne ci lu baax lool jàpp ne mën na koo àggale bu noppee door a julli déedéet allahu akbar mooy daggal li nga ne ndax am na lu ñëw loo xam ne moo gën a màgg li nga ne loolu sëñ bi daan wax moo tax ci waxam jooju mu wax ne képp koo xam ne julli dala soxal ba sa yeneen programme yi jabul sa lépp dana jàkk waaye koo xam ne mbir yi ñoo la soxal ba julli woo sa dara du jàkk loolu it jàpp naa ne mën na bàyyi xel man shaghalatu salaatu an il ashyaa intafaa biha wa bil ashyaa wa man shaghalatu al ashyaa an salaati laa yantafiu biha wala bis salaat loolu misaal la waaye lépp loo xam ne ndigal lu am waxtu la bu xasee jot daf ko mooy ndigal leneen dootul ndigal loolu mën naa bàyyi xel ñu bàyyi xel it mbokk yi ne bokk na ci alamalu saalih liggéey kasbul xalaal sëñ bi nag ca ñor ga ca xàmmee ga waxul rek liggéey booyal ndax su ko waxee am ñoo xam dañuy fétal gëm ne fi ma koy sotti baax na kon fu ma ko jëlee baax na déedéet yàlla amul soxla ci jëf ju jëgut mbokk yi loo wutti te jëgul foo ko mën a sotti du amal njariñ ndax alal ji nga moom mooy alal ji nga wut ci anam gu lew jooju moom yaa ko moom foo ko def mu jariñ la tey jariñ la boo liggéey waaye alal ju lewut moomoo ko jaamuwut yàlla joxewut addiyee saraxewut demul makka joxewut dépasse kon lu moo tax moytu la moo tax sëriñ bi du wax liggéey rek day wax fàggu lu lew talabul xalaal sàkku lu lew iltimaasul xalaal sàkku lu lew noonu la koy tuddee loolu it bokk na ci li ci sëriñ bi indi fii ay nit yàlla dañ daan baax lool di góorgóorlu ci jaamu yàlla waaye nag sànni doyo dal liggéey mu tax leen néew doole buñ dendeek buur lu mu ñaawale sarax la lu mu màggatle sarax la lu mu soxla jox la te jàpp ne dafa la am nawle sëriñ bee fi ñëw indi fi sëriñ buy dimbale buur li nit ñi xamoon buur buy dimbale sëriñ maam Cerno Ibrahim radiyallahu anhu lebaloon na tubaab bi dugub joo xam ne ba tey jii fayuñ ko te boobu xiifa am ñu jaaxale dem ne ko dañoo bëgg nga lebal na ko ñu tasaaraw ci réew mi mu lebal leen ko ba tey fayaguñ bu njëkk safaan bi moo doon am nit ñi dañuy dem ci buur yi di sàpp ni ba muy teg ay conditions di leen tënk sëriñ bi woote liggéey bu lew nga am sa dignité sàmm sa ngor moo daa wax ne ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa ku la sañal manal la wala boog ku la manal sañal la ku la manal sañal ci loolu la woo taalibe yi ñu nangoo liggéey ba gis fu ñu mës a nekk di fa jaamu yàlla di fa jàng waaye di fa liggéey kon toog loxo yi neen toog loxo yi ne doon dara xamee su ko ci yoonu Sëriñ Tuuba amul menn magum Sëriñ Tuuba moo xam ne dañ lay wax ne mësta am métier daw def dara ba bàyyi di xew ak sàmm bàyyi ak sàmm ak di jàngale moo doon seen liggéey ñu yar nit ñi waaye di liggéey ñu ña fa jógee fu ñu mësaan a xëy bu ñu xëy dem liggéey kon yoonu liggéey lay waaye du yoonu yàccaar bi du yoonu tàllal loxo yoonu islam daa waxoon ne saa bu ñaari loxo joyoon de loxo ba féete kaw moo gën ba ci suuf ñaari loxo saa bu ñu weesantoo ka féete kaw moo gën ba ci suuf sëriñ bi bëggoon na ñun ñu bokk ci ñi féete kaw moo tax mu dem leen liggéey mooy taxit procès yi l'islam yi nga mën cee participer jumaa ji liggéey tax ñu defal ko raay bi sëñ moom Cheikh Mouhamadou Moustapha andi jële ko Njaaréem ba Touba liggéey tax ñu mën ko taxawal kon lu ñu mës a taxawal ci yoon wi te xam alal di ko taxawal liggéey moo tax kon yoonu liggéey la waaye toog loxoy neen sëriñ Touba xamutoon loolu noonu nag wa talabul xalaali fardu yantami li kulli muslimin bi xeyri waxami tecce ne laa yanfahul ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada nee na xam-xam lu mu bari bari ay jaamu yàlla lu mu bari bari bu ëndu tëg lekk lu lew du amal njëriñ borom lekk lu lew rek li ko may mooy liggéey ndax mbokk yi xam nañ ne tàllal loxo te mën a liggéey te liggéey woo dëgganul buñ la saraxee sarax ba dëgganul boo ko lekkee lekk lu xaram nit ku am kàttan mën a liggéey dara jotu ko mu lànk bañ a liggéey te tàllal loxo sarax ko dafa xaram la taxillu sadaqatu li ganiyin wala li di mirratin sawi ndeysaan moo ko wax ku am kàttan dara jotu ko sarax ko dëggal ndax dafa bëgg nit ñi am jom
di sukkandiku ci seen bopp di jariñu waaye di jariñu. kon yoonu la fàggul lew la toolu yaatu yi ni ci Sénégal te ay kilifa yi diine yoonu murid samp ko loolu la jëmal loolu faaw ñu bàyyi waxal ko xam ne dañoo war a tàggat njaboot yi jàngal leen bañ xam waaye tàggat leen liggéey ñu gëm ne dañoo war a dunde seenu ñaq waaye gëm ne it dañoo war a bokk ci ñi nga xam ne bu lislaam soxlaa ñoo koy fajal ay soxla. gis nga hadiya yi kilifa yi daan laaj mosuñoo laaj hadiya yi di ko lekk procès bi lislaam la ñu am koy tabax daara di tabax jàkk di liggéeyal yàlla liggéey bu rëy kenn bu ko def ci sa dara muy yiw wuru jeexit nag waaye yiw woowu li muy bari bari lu mën a yaatu bu ci sa dërëm demut doo ci am dara. yonent bi salaam nee na ku tabaxal yàlla néeg bu toll ne tàggum picc yàlla tabaxal ko njënne aljana. borom xam-xam yi nee nañ jàkka du tuutee noonu waaye ku participer ci jàkka lu toll noonu la di ko wax waaye kan mooy participer jàkka mooy kii liggéey ba am dara yow mu yor dara bu ñu wootoon jàkk ji mën a joxe dara dangay toog rek di ay caaram ay nit ñëw yor alal ju dul jeex wala daf ko ca boo liggéey muy tuyaabu ju dul jeex ci seen adduna ak bu ndewee seen bàmmeel yow yoroo dara loolu ma tamaytu la sëñ bi loolu ñu doon bañal di ñu bañal it ay nit ñëw di ñu yilif di ñu teg ay conditions di bëgg ñuy dox ci seen waaw lu tax amul ci ndam bu ñu tënkoo ci li ñu sëñ bi tënk du jàmm lay weesu ci lañ tënkoo waaye dafa mel léeg-léeg nag ñu ngi tàmbalee yaatu ay nit ñoo xam ne dafa mel ne dañu bëgg a woyofal liggéey jàpp ne alal ay pexe moo koy joxe ay pexe lépp lu mu la jox di la ko xañal moo tax ñuy dégg ay njaaxum fa ñuy dégg naa ñu ne ma daa xew ci suñu dëkk bi luyee xaalis da ngay jox nit ab million wala ñaari million weeru dee wala nangam fa ñu ne mu jox la fukki junni te du teye saa boo demee ba soxla sa xaalis mu delloo la xaalis loolu mbokk yi mooy luyee xaalis loolu xaram la leb bu tegu ci riba la carte yi ñuy tudde naar bi am na ko wax ne ma gone goo gis wala mag ay mag sax nee na ñu beru ne cell ci barab nga seen ko mi kii xamal ne ci yooyu la ne ñii di ci am xaalis doo xam fu ñu ko jëlee ñenn di ci perte lañ amoon lañ liggéeyoo mbokk yooyu li ciy dugal nit muy ñàkk liggéey te alal nag bu lewut du jariñ inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban fexe ba yooyu bu saxee ci suñu biir nit ñi di ci am alal di ko ci ñàkkaat day mujj nit kenn dootu liggéey kon nañu téye ndonol sëriñ bi ci tool yi te tool nag suñ ko waxee doonu rek fu ñuy bayee tool mooy liggéeyukaay usines yi ca la bokk atelier yi ca la bokk fépp foo xam ne dañ fa mën a liggéey mu jur alal ju lew barab la boo xam ne bokk na ci ñu war a bàyyi xel beneen bi ci des mooy fàggulu lew kon talabul xalaal ñetteel bi mooy xidma sëriñ bi daa bëgg nit ki bu wutee alal ba am ko waxuñu rek nga téye alal bi doo maye doo saraxe doo dimbale waaye dañoo bëgg nit koo xam ne sa alal day dem ci loxoy nit ñi nga ci jaamu yàlla sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi mas ma wax ne ma sëriñ Mbacke Madina moo ko ne woon xaddee jii taalibe yi joxe du lu ñuy denc du lu ñuy yaxantoo du lu ñuy foyee li mu nangu daal mooy tedd ak terle mooy kon yaa ngi sàmm li la yàlla sàmmloo ci sa bopp waaye nag njabootu yàlla gi nga di ci participer yonent bi salaam nee na nit ñi njabootu yàlla lañ ki gënal yàlla mooy ki gën ci njaboot te ab sëriñ day tabax di joxe rawatina bu amee ay jaam yoo xam ne dañu war a jox dégg nga wa axirina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma sëriñ bi nee na yow sunu borom yàlla nag ñu xiir ci may xidmaal jullit yi may liggéeyal yàlla ci jullit yi di leen jariñ ci sa xam-xam di leen jariñ ci sa alal di leen jariñ ci sam xel di leen jariñ ci sa gis-gis bu rafet àgg na ci wax loo xam ne musuma dégg ku ko wax laa taj'alan jawaaba haati xayra haat loolu sëriñ bee ko wax
bu nit ni andi te néewoo ko am bu la nit ni andi te néewoo ko am fa xaytuma ataaka du ibtidaa yi fa aatihi in kunta daa ganaa yi suñu dikkee di sàkku ndimbal jox ko ndax mbokk yi dañ bàyyi xel ne li ñuy jox nit ñi dina ko dimbalee nit kenn deful kenn dara loolu nit ñi dañ ko war bàyyi xel doomu aadama deful moroomam dara gis nga lépp loolu def ci lu baax boo lëgee la ci aw yi yaa ko jariñ gis nga loolu danga def bis ba sàq taxawee bis penc ci taxaw jëf joojee day ñëw ñu ne la sa pay ngi nii yow dong yaa ko jariñ kon kenn defalul kenn dara man ngaa def ci nit ñi nag ngir yàlla waaye yaa koy jariñoo boo lëgee loolu du am solo la moo tax sëriñ bi waxoon ne na nga liggéeyal nit ñi ngir yàlla ñoom ñëpp kon ñett yooyu ñu bàyyi ko xel bu sëriñ bi wax alhamdu saalih ak jaamu ko ci yàlla ngay doon kuy fàggulu lew ngay doon bokk ci éléments yi amal société bi njariñ ñetteel ba li nga amit doo ko yemale ci sa bopp danga ciy boole jaami yàlla yi waxuma la nit ñi waaye mala yi sax mbokk yi daf ci ñoom aw yiw day jur tuyaaba yonent bi salaam mas naa nettali ab kël boo xam ne dañoo wax ne benn waaye day dox ba romb lu mel rek sayaan fekk mu mar mu fexe ba dugg ci siyaan nga naan génn gis kalbu bi di tàllal làmmiñ wi ak a dugal mu wax ci xelam ne li ma jàppoon de jàpp na ne moo jàpp jaay yàlla bii fekk ay bot la sol mu dem sumi bot ya dugg ca siyaan ga duy ko am fees ñuy jox kalbu mu naan yonent bi nattali ko daan ne kooko ci loolu la ko yàlla yërëme tabal ko aljana saxaaba yi ne ko ah kon mala yi mënees na ci am tuyaaba ca la waxe woon boo xam jure joojee fii kulli kabidin ratbatin ajr bépp res wuy tooy tuyaabaa nga ci muus mii mar nga jox ko mu naan dañ li bindal tuyaaba moo tax mag ñi am na ñoo xam ne dundum muus dañ ko warloo wut ay mbànd ndox pour picc di ci naan am na ci kilifa yi yoo xam ne am nañ seen war ak yoo xam ne loolu lañ doon def di fa suy pepp di fa andi ndox ngir picc yi yiw wudul jeex la mbokk yi rawatina kon boo ko defee ci ay doomu aadama kon sëriñ bi daa bëgg te loolu nag li ma waxoon léegi day dellu ci liggéey ndax nit kuy liggéey moo mën a am lu mu mën a joxe dara kon yoon wi yoonu amal saalih waaye ñu bàyyi xel ne al amalu saalih ëmb na ñetti mbir yooyu yëpp bi ci des it yoonu teggin la al adab al mardi teggin diggante jaam bi ak boroomam teggin diggante jaam ak boroomam nag la ca jiitu mooy nga ne ci loola nga ruusa ne ci loolu yàllay tere xam nga jaam bi tey bu toogee ci barab di mooy yàlla mu leer ko ne yàlla nga koy gis ca saasa mën na koo fekk alal ko war nga ruus ko sa borom boobu wala yàlla wootee ñu ne wuy jëleen ci jàkk ga amu benn ngant nga toog fi nga toog mu leer na la ne yàllaa ngi lay gis mën na fa fekk alag la war nga ruus loolu kon jaam bi day tàmbalee ci ruus boromam bu mu wuutee ndigalam waaye bu mu teewee ak tere su boobaa yow ruus na sa borom bi ci desit del jaar fi mu la jaar la sëriñ bi nee na bokk na ci ñàkki teggin diggante jàmbay boromam nga di ko ñaan loo xam ne leer na la ne du la ko jox te léeg-léeg gis ko toog fa mu toog rek bëgg ab sëriñam lool naa sëriñ bi yàlla na fi sax ab sëriñ ak kudul sëriñ adduna kenn du fi sax loolu du ñaan gu ñu ñaan bokk yi amul benn njëriñ nag waaw bu ñëpp demee nga sax du la fi def li ñuy ñaan mooy nit ki nekk fi nekkin wu jag mu gudd mu gàtt bu jagee loolu njëriñu àdduna ak àllaxira yu mel noonu dañuy bañ ko ku ñaan lépp lu la leer ne yàlla ko def yàlla boo rey diw jëru ñaan ñëpp lu yàlla rey bu ko defee loolu daa bokk ci teggin yi di war a xam sa diggante ak sa borom am koy sa diggante ak sa bopp ñu bari ci noonu dañuy jàpp rek seen bopp ñoo ko moom dañuy sol lu leen neex di lekk lu leen neex di waxe lu leen neex doomu aadama mu wut ci boppam dara lépp dañ la ko tënk yàlla wax na la looy wax képp kuy sax aw làmmiñ su ko neexee di wax lu bon bu ko neexee di wax lu ñaaw waaye ndigal li mooy wa qulu linnaasi husnan wax leen nit ñi lu rafet nga bàyyi xel loolu tënk ko pour yaa ngi sàmm teggin sa diggante ak sa bopp ndax làmmiñ yu kat boo ko yàlla dénk ma ko woon ngir ma ci wax lu ñaaw
suñ jamono léegi tey nag am na nit ñoo xam ne seen yitte mooy ñaaw làmmiñ ngir bëgg nit ñi leen moytu rawatina réseaux sociaux yi nga xam ne li ci watam gën a bàyyi xel mbokk yi lu ci nit tàbbal ci lu ñaaw da nga dem ba jëmmi jamono nga bëgg ñu fàtte ko te duñ ko fàtte saa bu ñu la meree génne moo tax moytu naka noonu sa melokaan moomu sa bopp bul ne nu mu neex lay solo maa moom sama bopp wala maa moom sama yére loolu dama ta bàyyi xel ami teggil sa digganteeg sa moroomi jaam bi bul leen jàppale mukk ci ak mooy yàlla bu leen jàppale mukk ci ak mooy yàlla te lu bari li xew nag ay nit a ngi jàppale ñeneen nit ci mooy yàlla moo xam yëg nañ ko moo xam yëguñ ko ci misaal ñiy sol ay yére yu bon yoo xam ne lislaam day tere ko sol am na ci góor ñi am na ci jigéen ay téer ñoo koy ñaw saa boo ñawalee nit col gu baaxut bu ko solee am nga bàkkaar moom am na bàkkaar ndax yaa ko jàppale fu ñu bàyyi xel loolu jigéen day sol yére yu jot ab colu jullit ci boppam ci sharia dañ ci tënk ñeenti mbir bu mu yaraax ba du muur li mu war a muur bu mu gàtt ba lu nëbb li mu war a nëbb bu mu dang bay wane ni cër bi toll bu mu nuru colu yéefa ñett yi dañ ko war teg kanam téer bu ñaw war naa sóor loolu téer bu ñaw war naa sóor loolu góor ñi it bu dee yenn yi xëy na jigéen a ko moom waaye am na ci góor ñi moom mooy lu dang loo xam ne day ni sab cër toll lay feeñal am na ñoo xam ne seen yére yi ñaw ni ñu toll la ñuy toll cër bu ci nekk nam toll lay génne loolu mbokk yi lislaam da koy tere bari nag bari waxee ay sol li nga sol mu ne ci yére yu rëy di nuru ko paa nuru paa la yàlla bëgg kon jotu bañ waaye bu daŋee ba yem ci sa yaram na nga xam ne yaa ngi defal yàlla tere yow mi ko ñawoon it te xam ko na nga xam ne am nga ci bàkkaar naka noonu ñu jaay yeneen yi kawar yi jox ñi koy trans di ko jële bitim réew di ko fi indi ñi koy jaay ci seeni place ak ñi ko yor ci seeni salon di ko defar ñoom ñépp bokk ci bàkkaar ndax dimbalante ci bàkkaar moo tax loolu di war di leer nit ñi xam ne yow léeg-léeg nga jàpp ne yi dafa bàkkaar fekk yaa ngi dund ci biir bàkkaar ndax yaa ngi jàppale ay nit ci bàkkaar léeg-léeg nit ñëw ne la diw sànga bu fi jaaree dama seet ne ko nekk mu fi mu jaar ba nga ne ko nekk mu fi yaa ngi koy dimbaleen ci wax lu dëgg wax lu dëgg bàkkaar ci sa yoon lu sa yoon nekkut boo demee moom ma ngay lijjanti ay affaire am yow amoo ci benn njariñ ba noppi gàddu ci bàkkaar yu mel noonu nit ki bu amee teggin diggam ak moromam dana moytu yooyu bi ci des it wormaal di ko sëriñ bi jàngale woon ku la mag nga wormaal ko koo mag nga yërëm ko koo maaseel nga def ko ni sa bopp tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir wa ja'alu mithlika ka nafsika sawa li wajhi khaliqin ala al arshi istawa loolu mat bàyyi xel la doomu aadama saa buy dox doomu aadama jum dajeel kenn la ci ñett yi ku la tiim wala koo tiim wala koo maaseel ku ci nekk wax nañ la ni ngi jëfante teggin yooyu nag mbokk dañ ko soxla bokk na ci yoonu murit liñ ko gënoon a xàmmee teggin ak yar léegi nag ak yaradeku ak ñàkk teggin daa tàmbalee tasaaroo ci réew ay nit di ko bakkoo di ko fësal te ñaawteef doy na ñaawteef waaye fësal ñaawteef beneen ñaawteef maanaam lu bon ron lu bon la waaye boo ko dee fësal nag day gën a bon loolu mën naa bàyyi xel léeg-léeg nit wax ak njaaxum wax ju bon dangay gis koo xam day jàpp defu dara waaye wax jooju moom moo ko tasaare ku ne mu yónnee la ko déglu kii li wax mbokk yi loolu lu bon la aw ñaawteef boo ko yëgee bu ko kenn yëge ci yow borom bi nee na inna alladina yuhibbuna an tashia al fahishatu fi alladina amanu lahum adabun alim la yéen tag buggal bu metti ci àdduna ak bu àllaaxira te léeg-léeg gis koo xam ne fekk ci wax lu bon li moom mu tasaaroo la ci jublu yow yaa ngi koy jokk jolaate ku ne nga jox ko naa ko déglu wax ñaaw ji fekk yaa ngi def lu ñaaw yow ndax yaa ngi jàllale lu ko moo tax yooyu nit da cee war a ñor lépp loo xam ne aw ñaaw téef la fu mu mën a bàyyi koo ba mu jaar ci yow di àgg feneen loolu bu ko ñëpp defoon ku wax lu ñaaw ci yow la yem boobaa du lor kenn kon yoonu mbaax la Sëriñ Tuubaa day fi indi woon ak mbaax bëgg ñu ñëpp ñu baax waxuma la baax waaye bëgg ñu gën mu tegal ñu loo xam ne
doonut ay théorie kese da caa defar ay nit ñu leen gis nii. Alxaaji Mbàkke Buso radiyallaahu anhu waxoon na ne mag ñi sëriñ ñi ko doon defar daa wàcc yàlla ne mësta dégg mësta gis ñu leen gën mësta dégg mësta gis ñu leen gën ay nit ñoo xam ne ay nit yàlla lañ foo takk ak mbaax lépp loo dégg ñu daan ko wax ci lu baax boo nee fekk ko ci ñoom day faral di wax ne léeg-léeg xeeti mbaax yoo xam ne bu du toon mag ñooñu sëriñ bi yar da ngay jàpp ne ay léeb la waaye kenn mësu koo dund dëgg-dëgg dund mbokk yi guddi ni mu gàtte ñu ne la maam borom saam téeméeri rakkaa la ci daan nafila te ko saxaloon te du ko yàqal wérd ya du ko yàqal jokk mbokk ga du ko yàqal la war a séq du ko yàqal gee ga muy julli ci jàkk ja ak fajare si ñaam Abdourahman Lo ñooy la alxuraan jépp ci ñaar rakka la ko julli am na bis boo xam ne daa sawar xam naa ba dem ba suuratul mulki la door a fàttaliku ne sujjóotu ko te ak julli du nekk benn rakk loolu boo ko doon dégg te boo demee Daaru Alim tey ñu wan la ne barab bii la ko doon jullee mbaax yooyu ñu mel noonu sëñ bi defaroon ñu gën seen jamono waaye nag ak mbaax lañ ko gën a yomb ñoom seen rawante moo doon ci yàlla gën a jub gën a moytulu ab safaan ëpp cër ci yàlla waaye mosuñu tiitaroo ay bien nag léegi li ñuy nawante di ñu ndamante mooy diw mu ëpp li diw nangam loolu mës doon lu mag ñi tiitaroo am na ci ñoo xam ne sax ñoom dañoo ñaanoon yàlla moom alal buñ ko naree am mu leen dox seen digganteeg seen borom bu yàlla buñ ko am xam naa ay sët yoo xam dañoo mere seen maam ndax dañuy seen maam mooy ñu ñaanal loolu bu ñu am alal du bari ndax dañuy bew daa bëgg ñu des seen njub ku doon lu mel noonu waroo jël alal yi àdduna def ko mu ne ci sa kanam nga di ci xeeb nit ñi ak dellu ci naw ak dellu ci naw am na ñoo xam tey bu ñu leen andi dañaa seet di li mu am mbokk yi alal yi àdduna cër boo ci mën a gis ci nit di ko naw ab yéefar boo xam ne buy gaan waaye day taxaw mi ngi fii ëppale la loolu ñëpp xam nañ loolu nattukaay bi du alal du matériel mbokk yi nattukaay yi ak njubul ak mbaax sëriñ bi noonu na wa axbaru bi anna al istiqaama nihayatu salaahi wal karaama mbaax ba baax jeex karaama ba gën a kawe ci karaama yi mooy nit ki tënku ci sharia du masa mooy yàlla li ci des yépp nag ku dox ci àdduna gis ko ndax du lu ñor suñu borom ab yéefar ak ku dul yéefar li yàlla bind ci wërsëg foo talu jox la li nga xam ne que yaa koy fàggu doon ko am mooy ak mbaax Sëriñ Tuubaa nag mbaax bu la fa indi kon ñun suñ yitti moo war a fexe mbaax rawatina suñ xoolee ci suñ kanam ñun ñoom la ñuy gis borom penc ni ñuy daje fii Sëriñ Mbàkke Madina radiyallahu anhu foo ko tudd looy tudd alxuraan mën a jaamu yàlla mën a joxe àlla ngir yàlla téye aw làmmiñam yaru maandu fonk ay bokkam mën a jokk mbokk maanaam yu baax yépp dajale woon amu doon xaalis de waaye am na lu gën xaalis moom la ay waajuram seereel ne bu Sëriñ Tuubaa ñëwaatoon fekk jamono nam doon doxe du ko soppi loolu mooy mbir mi mbokk yi ak baax ak njub ku ñu naw loolu la nawee yi des yépp nag ku ne mën na ko waaye fexe ba gën say mbokk fexe ba gën say moroom loolu mooy mbir mi loolu nag yàlla defaloon na ko kon yàlla nu yàlla taas ci barkeel waaye naqtuñu ci aw yoon mbirit nag li am solo bul wax mukk ne sëriñ bii li ko yàlla may du ma ko may dëgg la nit dana raw ba kenn du ko mën a dab waaye topp mbooram dana tax ñu yéegale ci moom loolu wax yàlla walladina amanu wattabaatuhum durriyatuhum bi iman borom bi nee na alxaqna bihim durriyati ñi gëm yàlla seeni njaboot dikk topp leen ci gëm googa bu ëllëgee buñ jotiwut ca mag ñi dinaa leen ci yéegal kon ku góorgóorlu ci ñun rek bu ëllëgee maqaama yi sëriñ Mbàkke ñi mel ne moom di am bu la sa doole mayut nga àgg ci it bu ëllëgee yàlla ci mbaaxam dal la fay loolu nag moo ma ta ñaan waaye toog fi nga toog yëngaloo dara jéemoo dox borom bi da lay seetaan waaye nag boo doxee mu dimbali la kon yàlla nu yàlla dimbali ci ñuy dox maa ngi jégalu di bala asalaamaaleykum